asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara lu bare bare rawatina nag ñu abonné ci man comme niñ leen koy defale saa yu nekk rek di am yéene di leen jox loo xam ne dana leen jariñ di ngeen ci mën a jariñe it xam ngeen ne mag ñi dañ daan bàyyi xel mbir yu baree bari moo tax ñaare daawuñ am lu leen naqari ci seen alal wala seenu njaboot ndax dañ daan wax ni kat ak njaboot dañ koy sàmm ay soxna dañ koy sàmm alal dañ koy sàmm ak jur dañ koy sàmm kër dañ koy sàmm yooyu nag mel na ne jamono ji ñi ci bàyyi seen xel bareetut ndax daanaka ñu bare balañ caa jëm rek day fekk dara xew ci te arab kat day wax ne alwiqaayatu qabla al ilaaj wala firi ko ne fegu moo gën faju kon nag tegtal bii ñu leen di bëgg a jox képp koo xam ne bëgg nga sàmm sa njaboot rawatina njaboot bu jigéen nga xam ne jamono bi léegi nim tëredee ak yëfi nim doyowar lu mata bàyyi xel la lu mata def la it jëlal da ngay bind benn bismillahi rahmaani rahim benn fatiha ba mu jeex bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ba mu jeex benn fatiha nga bind ko ba noppee nga teg ci duwaawul xunuut mooy ñaan gi ñuy jàng ca ñaareelu rakk fajar julli suba ga muy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex loolu ngay bind saafara bu ko defee nga jël silib boo xam ne boo noppee da koy sol boo jëlee silib bi nga xooj ko ci saafara si ba nga xam ne tooy na nga weñ ko ba nga xam ne xaw naa wow nga jox ko nag mu sol ko ci tooyaay bi ci kàttanal yàlla ak ci barkeb alquran bu ko solee noonu ba mu wow incha allah deesu yàqu te deesu ko mën a yàq kon nag mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ngeen di woy ci di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci di koy dundal nag wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu